réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. bi ñu taxawalee Yewwi Askan Wi Bougane ñëw ci dafa am Bougane lu mu waxoon ba def signature sous réserve léegi biñ ko indilee lettre bi nga xamante ne moom la ñuy bind Macky Sall ba mu koy signé wul sous réserve te nee na xamul lu nekk ci biir lettre bi. ba ma duggsee ci salle bi gis ko yéen la presse gis naa ngeen bind ne Bougane Gueye génn na salle bi ma génnee ci salle bi comme vous l'avez remarqué le maire Khalifa Sall l'a remarqué également et ci la ñëw ne ma Bougane qu'est-ce qui se passe ma ne ko monsieur le maire lii du ngénte du gone gu ñuy tudd parce que bu ñu la invité ci ngénte bu ñu tuddee doom ji sa yoon nekku ci ndax invité nga nag waaye lii lu ñu bokk la lépp ñëpp ma ne su ko def lenn ñenn c'est pas possible li ma gis mooy ne jël ngeen tur mais également jël ngeen ay couleurs yegg ngeen ba ci logo ça veut dire que yéen pare ngeen soxlawu leen ñu man àndu nawle lay ànd ak ay nit Khalifa Sall devant Malick Gakou Khalifa Sall devant Kalidou Niass Khalifa Sall devant docteur Diallo mu ne ma Bougane lii dana nu ko lijjanti après on va régler ça ma ne ko d'accord kon maa ngi leen di bàyyi ngeen dellu ci salle bi man ma dem mu ne ma déedéet dellu si ci salle bi ma ne ko monsieur le maire mënuma dellu si ci salle bi parce que li ngeen fa def man ànduma ci ma ne ko ok kon maa ngi lay wax ci kanamu Barthélemy mii ak kanamu Malick Gakou ak ñi ma àndaloon maa ngi delluwaat ci salle bi mais bu dee parole bu ngeen ma ko joxee du ma wax bu dee signer bu may signer je vais signer sous réserve. damay wax nag ne ñi ngi dégg ci rajo yi ñuy ngal-ngalee ko wax ñëpp ñoom ñëpp dañu bokk ci ñi signé ñi naan nañ leen ci këccët ak ñëpp dañu bokk ci ñi signé waa léegi man Bougane Gueye man lettre boobu ci biir salle bi laa ko gisee wallahi azim. Ah bon? lettre bi ba ñu koy joxe man ci biir salle bi laa ko gisee mais gis nga nit boo àndeek ay doomu aadama da ngay gore. wéet gore wéetaliku gore. ba ma gisee lettre bi ñu ne ñu dañuy signer mais dama xool lettre bi à l'instant moi j'ai signé je me suis pas posé de questions parce que da nga nekk ci biir say morom nekk ci say biiri ngor. ok waaw léegi ñun li ñu bëggoon mooy ci biir processus bi ñu rencontré. Giar kontaanee jox cër mbokk àdduna Giar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme niñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi waaye balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi doolee jën ndox la doolee saxaar raay la mais doolee site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ne yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ngeen gën a dooleel chaîne bi ndax loolu rek ngeen mën a jàppee ci liggéey bi di nuyu mon ami mon frère Bouna l'international borom je réclame 1 million d'abonnés pour C'est le bon TV de Kona le véridique di nuyu waa Apix bu ma dëkk di nuyu waa Sénégal waa fépp waa àdduna ba ci waa États-Unis fii ma nekk di bëggee ñëpp di jaar ñëpp tey nag vidéo bu gàtt rek la ñuy def damay taxaw seetlu wala VAR laa koy tuddee ci taxawaayu opposition bi mais particulièrement ñu tànn ci kenn muy Bougane Gueye Dany kon tey dañuy bàyyi xel rek Bougane Gueye Dany taxawaayam ak ay kàddu démbam ak kàddu teyam ak ay décisions yu mu doon jël démb ak décisions yu mu jël tey ak yi mu doon défendre démb ak li mu doon bañ démb ak li mu nangu tey parce que duñu nangu mukk nag ñuy manipuler askan bi parce que yàlla dogal na dañoo xeex ba askan bi yeewu Ousmane Sonko mu sell mi xeex ba askan bi yëpp ibbi seeni bët ba mu jaral ko lim ko jaral mu jëlee ci lim ci jëlee kon nag à tout moment dinañ taxaw di waxtaan ak askan woowu pour fëkk bañ leen a yóbbu waaye tamit pour ñi nga xamante ni nii kenn xamul lu ñu doon wala boog
dañuy seet seen bopp waaw dañuy wër seen bopp xamuñu fan lañ nekk ñu bañ ñu yóbbaale wala ñu bañ ñu tardeel te li tax wax jooju mooy que ay report élection la ñuy wax ñuy soññaat patriotes yi soññaat sénégalais yi je dis les sénégalais parce que Ousmane Sonko bi muy wax sénégalais yi la doon waxal bi mu naan sama candidature waxul maa ko teg ci loxo Pastef wala maa ko teg ci loxo patriotes yi wala dafa ne maa ngi ko teg ci loxo sénégalais yi su sénégalais yi d'accord Macky Sall jaay ma doole ma sant yàlla dellu ci sama borom ndax amul benn juridiction boo xamante ni yaakaar naa ko ci sama candidature lu dul peuple sénégalais si je dis peuple sénégalais kon bépp waa Pastef wala bépp patriote amul lenn looy reprocher sa bopp ci ñàkk a bokk candidature Ousmane Sonko ñun askan wi ñoo war a reprocher suñu bopp waaw kenn ku ne war ngaa mën a reprocher sa bopp lan moo waral ak lan suñu faute la ñun moo tax Ousmane Sonko bokkul waaw kon loolu ay dégg-dégg la laaj waaye Ousmane moom it daf ñoo mayaat beneen chance ndax xeex na tey ba li pouvoir bi bëggoon mooy effacer lépp lu takk ci moom xeex nañu tey waa Pastef ak Ousmane Sonko ba tey tegal nañ leen yéen peuple bi encore une fois candidat kon encore une fois peuple bi Ousmane Sonko ak ñi mu àndal joxaat nañu une seconde chance pour ñu rattraper wu pour jéem a sax taxawaay bi nga xamante ni tey moom la ñuy xaar ci ñun te loolu yépp suñu njariñ la waaw kon peuple bi nañ jug dem jëli seeni carte électeur nañ jëli seeni carte d'identité peuple bi nañ jug takku taxaw fegu jatu ni soccet pour aar élection yi ndax bu dépendre ci Macky Sall ak ñi mu àndal ak opposition bi ma gis ñuy layam yi tey ñu wax lii suba ñu wax lële gannaaw suba ba tey ñuy wax nii naan dañuy wuy ji Macky Sall ñi naan duñ ko wuy ji bu dee ci ñii kese la ñu yaakaar maa ngi doon def appel à toute l'opposition mais bu dee ci opposition bii lañ yaakaar pour élection yi jaar yoon non c'est peine perdue. léegi nag dama leen di indil li tax ma ni leen opposition bii jarul ñu yaakaar sama vidéo bu mujj rek maa ngi doon wax bu kenn attaqué benn opposant nañu taxaw nekk benn pour élection yu libre transparent inclusive waaye bu ma gisee taxawaayu Bougane Mimi Touré et cetera ñuy bind lettre rek di nangam ak nangam léegi dama leen di indil contradiction yi nga xam ni Bougane Gueye Dany def na ko ba mu war a teey xelu sénégalais yi ba tax man musuma koo boole ci kuy ànd ak pouvoir wala dara mais man damaa teey damaa jaaxle ay Mimi Touré sax awma confiance ci ñoom mais Bougane au moins amoon naa tuuti bàyyi naa xel quoi amoon naa loo xam ne maa ngi koy bàyyee xel ci moom mais bi ma gisee taxawaayam biñ leen rejeté ñoom seen candidature te ñu ne askan wi ñoo tax ñoom ñuy xeex te xeexu élection yi pour mu nekk élection yi inclusive yu libre yu transparent yu leer maanaam dafa commencé trop tard ñoom dañoo bàyyi ba ñu invalider seen candidature ñu toog a jug di xeex te xoolal yi fi jaar yëpp yi ñu teg ci kaw Ousmane Sonko teg ko ci kaw opposition bi teg ko ci kaw ndaw ñi lépp ngir préparer processus électoral boo xamante ni day baisé wu. Sonko du bokk gi ngeen yàgg koo dégg xam ni teguñu ko fenn fu dul ci lu dul dëgg yéen ñëpp ngeen lemu dugg seen ruq yi. Macky Sall ñu war a def révision électorale war ko def 6 mois révision électorale ñu war ko def 6 mois gars yi ñu seetaan ñu def ko 1 mois Macky Sall def ko 1 mois tey ngeen naan plus de 1 million de 900 000 et quelques électeurs naru ñoo voté loolu bokk na ci li ngeen di xeex mais da ngeen ko yéex a xeex parce que imaginez les primo-votants 70 ou 80% ou 60% des Sénégalais ce sont des jeunes maanaam Sénégalais peuple bu jeune la Sénégal peuple bu jeune la ñu ne dañuy def révision électorale mu war a nekk 6 mois Macky daa nekk ko 1 mois est-ce que xam ngeen ñaata doomu Sénégal ñoo binduwul loolu moo ëpp 900 000 personnes yi ngeen di xeex nii tey te da ngeen ko mbubboo ndax dañ leen invalider ngeen taxaw di xeex waaye ba ngeen waree xeex pour élection yu libre yu inclusive mooy bi ñuy jaay doole Ousmane Sonko di ko jaay ay ñoñom di tere askan bi ñu bindu ji loolu foofu rek jug daa jotoon mais yéen ñëpp kenn déggu leen mais bi ñu leen laalee yéen ngeen commencé jug nag bëgg a laaxaale askan bi ci li ngeen di xeex nanguloon naa leen ko sax mais seen lettre bi ak ne da ngeen di bind lettre Macky Sall waaye da ngeen di dem wuy ji Macky Sall Bougane dafa am loo waxoon yow gars yi bi ñu taxawalee Yewwi Askan bi Bougane ñëw ci dafa am Bougane lu mu waxoon ba def signature sous réserve léegi biñ ko indilee lettre bi nga xamante ne moom la ñuy bind Macky Sall
ba mu koy signé wul sous réserve te nee na xamul lu nekk ci biir lettre bi. ndax Bougane daf ñu yàpp wala daf ñuy télécharger wala dafa yaakaar ni ñun duñu xalaat gars yi gisal ngeen ko seen bopp gis ngeen ñaari discours yi kon lii moo ma tax a tey yëkkati samay kàddu di wax. Bougane taxaw na ne du signé day signé dafa njëkk a gedd bi mu ñëwee rek gis logo gis et cetera dafa gedd dem yoonam gedd Yewwi parce que dañoo defar seen yëf te waxuñu ko ba ñu dak ko ci biti mu wax cause yi tax ne day dem parce que dañoo def seen yëf ba pare mbir mi du tudd xawma du ngénte waaye fii nee na ci biir salle bi la toog lettre bi foofu la ko gisee foofu lañ ko indee mais dafa signé ndax wóolu na ñi ma àndal ndax mbooloo mi xam na ni mbooloo mi ñoo décidé kon signé wul sous réserve dafa signé pour lettre bu war a dem ci Macky Sall xamul lu nekk ci biir lettre bi xamul lan lañ bindil Macky Sall xamul lan te nee nañ Macky Sall mooy ennemi moom rek yitteem numéro 1 mooy jëlee fi Macky Sall Bougane nee na yitteem numéro 1 mooy xeex ak Macky Sall contradiction yi ci nekk sax dafa bari parce que ñoom ñoo doon wax Macky Sall na génne loxoom ci élection yi na génne loxoom ci doxalinu justice bi yoonam nekkul ci processus électoral bi président sortant la dafa war a génne loxoom ci ba sax ñu naan Macky Sall warta organiser élection yi mooy ministre de l'intérieur am waru ko organiser xeexoo loolu leen loolu yëpp léegi tey ngeen ne Macky Sall na dugal loxoom pour yéen ngeen bokk na dugal loxoom pour ñu xool fichier bi te yéen a Macky Sall moo leen xañ fichier bi xam nga loolu yëpp ay contradiction la ñu nangul leen waaye nag Bougane soo taxawee tey jii ne lettre bi ñu bind Macky Sall signé nga ko te xamuloo lu nekk ci biir ndax ñi nga àndal signé nga ko te lettre bi xam nga ni ñu ko bind bañ la koy jox xamuloo lu nekk ci biir salle bi nga yëgee lettre bi waaye signé nga ko waaye bi nga waree ànd ak say mbokk opposant ñu xeex Macky Sall mi nga ne moom ngay xeex da ngaa signé sous réserve waaye bi ñu waree bind Macky Sall lettre yow da ngaa signé sans réserve te xamuloo lu nekk ci lettre bi ba tey wuy ji jot nga ni yow mosoo ànd ci wuy ji Macky Sall waaye lettre bi li tax nga signé ko parce que mbooloo mi ko indi ci mbooloo mi nga bokk donte xamoo lu nekk ci biir lettre bi mais signé nga ko mais lii nan lañ ko mën a dugalee ci bopp askan bi léegi nag moo tax askanu Sénégal lay ñaaxaat de plus la ñu dal dafa metti mooy ki nga xam ni moo baax moo gën ci Sénégal moo ñu musul fen musuñoo wax lu dul dëkk moo sacrifié boppam yépp ngir askan bi jaay léppam ngir askan bi ñu jaay ko doole tëj ko ci kaso bii tey toroxal ko def ko lépp askan bi xam ni kii moo nekk ci dëgg kii moo gën ci si réew mi ñu xañ ñu ko tey xoolal doomu aadama yi nekk ci biti tey buñ ñu waxee lii bu subaa ñu wax ñu lele ki gën ci askan bi dëggu wóor jullite ñu jàpp ko jaay ko doole lenn rek lañ ko mën a fajee lenn rek lañ ko mën a fajee mooy taxaw tem ba élection yii ñëpp jëli seen carte électeur parce que opposition bi jaratul yaakaar ci ñoom amul tamit ay suba damay xaar ba 2h ma dem damay xaar ba 11h ma dem fajar teel ñu songu bureau de vote yi pare taxaw yend fa alal ji ñu rek ñu dajale tamit maa ngi koy ñaan waa Pastef alal ji ñu dajale nañ ci bàyyi xel añ ak ndekkiwu ñi nga xam ne ñoom ñooy ak transport ñi nga xam ne ñoom ñooy dem di vote ji lu ñu joxe ci xaalis nañ ko xeeb ñu jël ay nit ñu taxaw ci élection ci bureau de vote yi ñu sécuriser vote yi lu mu leen jaral mu jaral ñu ko lii moo fi des amul leneen lu fi des su fekkee ci ñii ngeen yaakaar wala ci ñii la ñuy déglu ñii ñoo Macky Sall ñoo ñuy boole rendi ñu jaay ñu lekk suñu njëkk du mujj fenn kon encore une fois Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko askan wi amaat nañ beneen chance pour relever le défi pour bañ a nekk askan wu wayadi bañ a nekk askan wu gore di Ousmane Sonko mayaat nañu une seconde chance mooy que tegalaat nañu koo xamante ni mooy moom Diomaye mooy moom mooy Diomaye ñu war a jug xeex ba teg ko ci bopp réew mi ngir libérer ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kaso bi ak ñi génn réew mi ak ñi nga xam ne ñoo dee ñu fajal leen seen ak ñi nga xamante ni tey ñoom lañ tooñ ak ñu jëlee fi ndóol gi nekk ci réew mi ak toroxtaange gi occasion boobu nag wala encore une fois te li ñu koy may nee nañ élection ya li ñu koy may mooy carte yi nañ ko dem jëli bu ñu paree nag teg bakkan yi ba résultat yi nekk ci bureau bi mu génn ci biti loolu rek moo des xeexuñu après avant élection mu jaral ñu suñu bakkan après élection
résultat yi waxuñu ñu sàccal ñu waxuñu ñu jox ñu résultat yi ñu moomul waaye résultat yi génn ci bureau de vote yi nga xam ne boo tegee bant teg Amadou Ba bant bi mooy gagné àdduna bi yëpp xam nañ ko ñu fexe ba résultat yooyu Diomaye génne ci urne yi muy Diomaye moo gagné ñu fexe résultat yooyu jëkk te loolu liy tax ñu def ko mooy taxaw jatu ni soccet pare pour lépp ngir rétablir droit rétablir dëgg ci réew mi ñu jox askan bi lu ñu moom man lii laay woote ginnaaw bi ma gisee taxaw bi ma jàngatee fan yëpp maa ngi noppi di xool ginnaaw bi ma jàngatee nii mbiri di demee ils ne sont pas sérieux muy opposition bi muy pouvoir bi ils ne sont pas sérieux li fi sérieux li fi nekk dëgg as tuut tas nañ ko ñu ngi ci kaso bi am nañ candidat nag mu tudd Ousmane Sonko mu ndax mooy Diomaye loolu moo fi des ci dëgg te képp kuy nut dëgg xam dëgg bëgg dubanti Sénégal na nga pare élection yi sànnil sa carte Diomaye Faye ñu changé Sénégal parce que ñii moom wallahi ñii Macky Sall sax moo leen tane ko am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV jaa ngeen jëf